أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaara di leen ndokkal di leen baalu àq ci weeru koor bi ñu nekk di ñëwaat ak yéen tey ci beneen bunt boo xam dafa dellu ci tafsirul axlaam mooy firi gént mu nekk ay laaj yoo xam ne dafay jóge ci yenn ci suñu mbokk yoo xam ne suñu ay abonné lañ ci chaîne bi di alquran karim zikrun wa shifa laaj yi ci wàllu gént bari na moo tax léegi dañu koy wutal ay bunt semaine bu nekk rek bu ñu ñëwee ci manaafi'ul quran semaine ba ci topp ñu ñëw ci firi yenn ci ay gént dañ koy jël point ay par point bu ko defee gént bu ñu fi firi lépp lu ngeen ci bëgg leerlu mën ngeen ñu jot ci suñu numéro yi 77 583 86 53 77 959 08 97 tey ñu ñëw ak yéen ci beneen gént mooy gént gis jigéen boo xam ne xam nga ko waaw jigéen bu nga xam ne yow xam nga ko moom la yàlla wan nga gént gis ko ci say nelaw balaa ñëw ci firi bi ñu ngi leen ñaan ngeen abonné ci page bi ak itam partager bépp vidéo boo xam ne liin ngeen ko fi ngeen jotal ko seen mbokk ak seeni wëllëre gént gis jigéen nag ñu bari boo ko waxee dañ naan rab la wala seytaan la wala déedéet dafa bari ay wuute bu ko defee dañ koy jël pàcc par pàcc te ji jël benn pàcc mooy gént nga gis jigéen boo xam ne xam nga ko danga koo gis rek àndugoo ak moom ci sëy maanaam jaxasoo ak moom dara amul gis nga ko wala sax jigéen nga gént nga gis sa moroomu jigéen danga ko gént gis lan lay firi ñëwaguñ ci jigéen boo xam ne gént na gis góor bii nag yow mi nga xam ne danga nekk rajul al mutazawija wala sax xayr mutazawija maanaam danga nekk góor boo xam ne am nga soxna wala sax célibataire nga gént gis xale bu jigéen gis nga jigéen boo xam ne ku rafet la ci taar waaw ku rafet ci taar kooku la muy firi tadullu ala rizq mooy li muy tegtale mooy wërsëg bu yaatoo yaatu boo xam ne mi ngi ñu mujj am wa tadullu ala najaax dafay tegtale itam réussite totale ci sa avenir wal ahdaf lépp loo xam ne loo nekkul ci objectif la yàlla mën na la dimbali nga atteindre ko wa tarqiya fil amal avancement bu mag a mag la ci sa liggéey yokkute bu mag danga ko am ci sa biir liggéey kii mooy jigéen maanaam góor bi nga xam ne gént na gis jigéen bu rafet boo xam ne xam na ko kon ñëwaguma ci koo xam ne xamu ko ki nga gis xam nga ko te dafa rafet ñëwaguma ci nga xam ne dafa am safaanu rafet beneen bi mooy amma imraa bu fekkee dafa nekk beneen jigéen boo xam ne laa yaarifuha xamoo ko waaye moom itam ku rafet la comme kenn mu rafetee waaye kii xamoo ko li muy tegtale gént boobu baaxul tadullu ala al wuquu fil fitna maanaam dafay tegtale ne yaa ngi tàbbi ci fitna ju métti wa zunub wal maasiya yaa ngi ci bari ay bàkkaar ak mooy yàlla gu baree bari kon góorgóorlu nga jéggulu sa borom boobu loolu lay firi bu fekkee nag jigéen moo gént gis jigéen waaye jigéen bi dafa nekk almara al mutazawija maanaam jigéen boo xam ne dafay sëy gént na gis jigéen boo xam ne ku mu xam la jigéen bu mu xam nekk na màgget jigéen bu màgget loolu li muy tegtale tadullu ala qillati rizq dafay tegtale ñàkk gu métti gu tara ci jigéen bi nga xam ne dafa nekk ci néegu sëy gént gis jigéen bu màgget jigéen bi nga xam ne dafa nekk ci néegu sëy gént na gis jigéen boo xam ne jànq la bu rafet te mu xam na ko mu nekk jànq bu rafet boobu gént bu baax la jigéen bu rafet la fataata jamila shaab nekk ku rafet li muy tegtale mooy am na ci entourage am
ku ko jege lool waaye mu ngi ko ëmbal ak nooneel gu métte ak mbañeel ak ay pexe lu mu mën ci moytu mu def ko. bu fekkee nag jigéen bi nga xam ne moom jànq la maanaam nekkul ci néegu sëy moo gént gis jigéen boo xam ne ku mu xam la mu gis ko muy muuñ boobu bu baax la tadullu ala najaax wa tarqiya dafay tegtale réussite bu am solo ci njàngam wala ci liggéeyam wala ci lépp loo xam ne ay projet am la fi xayaati yi ci biir dundam. loolu bu am solo la gént bu baax la. bu fekkee nag jigéen bi mu gis itam ku mu xam la waaye muuñul waaye dafa ñëggal kanamam muuñul boobu tamit bu baax la te dullu ala siati rizq dafay tegtale wërsëg bu yaatoo boo xam ne mi ngi ñëw ci moom wala yàgg dara dana ko gis incha allah. bu dee nag jigéen bi nga xam ne itam jigéenu célibataire la jànq la ki mu gént gis mooy dama nekk jigéen bu tuuti daal di sew njool ca kaw loolu gént gu raglu la mooy danañ ko jox xibaar boo xam ne xibaar bu métti la bu diis ci moom lay doon. bu ko defee kon indi lañ jigéen wala góor bi nga xam ne dafa gént gis jigéen bu rafet lool te xam na ko moom la gént gis boobu wax naa ne baax na. góor bi nga xam ne dafay sëy gént na gis jigéen boo xam ne xamu ko wax naa ne baaxul. jigéen bi sëy moo gént gis jigéen boo xam ne xam na ko waaye dafa màgget lool wax naa ni baaxul. jigéen bi nga xam ne nag dafay sëy gis na jigéen boo xam ne ku mu xam la waaye ku rafet la jànq la boobu tamit wax naa ne baaxul am na ku ko jege ku ko ëmbal mbañal. jigéen bi nga xam ne jànq la mu gént gis jigéen bu mu xam muy muuñ baax na bu géntee gis jigéen bu mu xam muuñul tamit mu ñëggal kanam baax na. boo géntee gis jigéen boo xam ne dafa sew njool baaxul xibaar la boo xam ne bu lay dikkal bu diis la. dañu ñëw ci yeneen détails yi nag lii mooy première pàcc bi ndax gént gis jigéen dafa bari ay façon ça dépend ci ki nga gis nu mu mel ak yow situation bi mu la fekkee. bu ko defee ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partager vidéo yi yàlla nañu yàlla nangul te yàlla itam jubbante suñu xel wallaahu aalam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.